mooy Cheikh Ibrahima ñëpp xam nañ ko waaye nag ñi fi bëgg a taxaw rek kenn ku nekk laa leen bëgg a wax kii ñu wax mooy Cheikh Moussa Fall di doomi Cheikh Fall moo njëkk a wuutu Cheikh Ibrahima mi ngi feeñ jamono en 1895 Cheikh bi tudd ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu jàng Daaru Salaam ñu jëbal ko maam Cheikh Anta kii moo wuutu Cheikh Ibrahima 1930 ba 1950 du 57 ans waajur wu jigéen mi ngi tudd Soxna Sylla ndey bàjjenu Cheikh Moussa Fall kii moo topp mooy sëñ Mor Talla mii nag Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba moo ko yar sëñ Mor Talla mii sëñ Touba moo ko yar waaye nag moom ñeentaat la wuutu Cheikh Ibrahima Fall moo wuutu Cheikh Ibrahima Fall 50 ba 54 kan moo topp mooy Cheikh Ibrahima Fall tax kii moo gën a yàgg ci xalifa Cheikh Ibrahima Fall ba Mouridina kii nag solo ko Fall waat ak Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko meññi kii nijaay la ci Abdoulaye Wade wala boog doomu nijaayam la ndax mu Doola Wade mi jur Abdoulaye Wade ak Papa Wade ñoo bokk ndey ak baay Papa Wade nag ku ñu wax Yërim Mbadji Wade Alas Ndiaye Jare moom la Cheikh Fall njëkk a denc am ci Abdoulaye Fall Ndar mii Cheikh Ibrahima Fall Ndar mii nag demoon na soldat Cheikh Ibrahima Fall Ndar mii moo wutu Cheikh Ibrahima Fall 1854 ba 1875 moom toog na fi ñaar fukki at ak benn bi mu demee nag jàmbaar ji moo ñëw ñaar ñii ñoo bokk ndey ak baay muy Cheikh Moussa Fall ak Sëriñ Assane Fall Sëriñ Assane mii nag Cheikh Ibrahima Fall moo waxoon ni Assane kat tuddoo ma woon naa bi jaay xolam Assane kaw àjjana laa ko jëlee àjjana lay dellu moo wutu Cheikh Fall nag moo wutu Cheikh moom it toog ko diir bu gàtt ndax moo Sëriñ Ibrahima Fall Ndar 1960 ba 1880 moo di am na xam ne ñii tey yàlla na fi yàgg loolu te wér Fall Ndiaga bi fi jógee kii moo ñëw sàkk yaay deboo mi nag mag ñoo xam ne te Gébu Fall daana wax naan maay Cheikh Ibrahima danaa ko doon man sàkk Fall ku ma teree doon Cheikh Ibrahima Fall dañ cee mënul dara daan doon gën a àdduna benn fan la balaa jant bee sax dinaa doon Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridina mu ñëw wuutu Cheikh Ibrahima ci juróomi at moom moo wuutu Cheikh Ibrahima ci 80 ba 84 mu dem jàmbaar ja Murid Sadex Ba al Muridul Kabir ak Cheikh Mouhamadou Fall Fall mi nga xamante ni Cheikh Moussa Fall moom moo ko jur jàmbaar jooju mooy sët bi njëkk wuutu Cheikh Ibrahima moo ko wuutu 80 ba 2005 toog fi ñaar fukki at ak benn Cheikh Moussa Fall mooy waajuram kon ñii ñooy ñi nga xamante ni ñoo wuutu Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridina kii nag Cheikh Ibrahima léppam la ndax Cheikh Ibrahima ndijaayam la baayam ñaar ñii tamit Cheikh Ibrahima Fall seen ndijaay la seen baay la ndax nañ bàyyi xel ne Soxna Sylla ak Cheikh Ibrahima Fall ay doomi ndijaay lañ kan moo xamul Soxna Sylla nag mooy doomi sëñ Mañaaw Sylla Soxna Sylla ak Cheikh Moussa Fall liñ bokk bari na boo demee di nga dégg sëñ Moussa ba nga may sëñ Mañaaw Sylla kàng fóore mu siiw mu kàng ma ñëwoon ñu ni Cheikh Bamba ñaag ko tasaare daara ja doolu koy dong mu gën faa waaru moo ju Soxna Sylla jox ko Cheikh Ibrahima Fall ba mu jël man Cheikh Moussa Fall ak Sëriñ Assane Cheikh Moussa Fall mi nag sëñ Tuubaa moo waxoon ni Moussa Fall day su ma fekk naa dina man ak bàyyam Cheikh Fall mooy doon xutbu samaanu jamono Cheikh Moussa Fall mii moo waxoon Cheikh Moussa Mbacké ni ko man Moussa Fall de feeg maa ngi dund yow Moussa Mbacké loo bëgg dam ko am daanaka lu commencé njaaroon ba Touba lu ma ci mën a wax waaye foo ma tuddee weñ balaa ngoon jot ba Moussa Fall dinaa fa tëral ak weñ Cheikh Moussa Fall mii moo njëkk a denc waa Mbacké moo njëkk a jël waa Fall jox waa Mbacké ba ko bàyyi Moussa ka di way day ñettal xalifatu Cheikh Moussa Fall xalafan mu Cheikh Fall kat mel ni Cheikh Moussa jafe na Cheikh Moussa njëkk a denc waa Mbacké jël waa Fall jox waa Mbacké jafe na Cheikh Moustapha kat daana toog gaa jox Alaaji Fallu Mbàkke boo jaag ay millions jox Cheikh Fall mel ni Cheikh Moustapha jafe na yàlla ñu ko saa borom fayal waaye jàmbaar ji nag moom dañu tax mu doy waar mooy Sëriñ Tuubaa moo ko yar jàmbaar ji bu ko waasal dégg naan njàngam Seydina Ahmed daa ñëw njaaram gane Sëriñ Tuubaa bay ñibbi Sëriñ Tuubaa ñu ko tolla moom ne kooku la mu ne ko man la Momar Talla mu ne ko Momar Talla Fall mu ne ko waaw mu ne ko Seydina Muhammad kat dafay ñëwoon seet nga bay dem dégg nga jàng xas Jaalibatu Maraaxib mu ngi da koo bëgg a teewlu waaye teewlu loxo ba nag nee na loo bëgg mu defal la ko sëñ Mor Talla nee na muy bëgg a tontu Sëriñ Tuubaa ne ko Mor Talla ne ko ak taalibe fàggul naa rek taalibe mu teg ci ay fan ñëw ci kër gi ñu nekk fekk fi Cheikh Ibra Cheikh Fall ne ko Mor Talla sa baay baax ba dalaa bëgg de lu leen taalibe amul solo Alxuraan da ko rek dënn borom yóbbu safara waaye taalibe borom bàjjana sëñ Mor Talla mi nag Sëriñ Tuubaa ko yar Sëriñ Mor Talla mii Sëriñ Tuubaa ko yar Sëriñ Tuubaa nag bu ma daan gis du laaj ku la jur da laaj ku la yar ndax nee na ku gën ku leer moom te moom mii nag Sëriñ Tuubaa moo ne ko sa baay Cheikh Fall borom kiimaan la sa baay Cheikh Fall kat borom daraja la ndax yow Mor Talla de sama doom nga xaw ma ne ba feeñ këram moo tax Baye Moussa Ka ni Cheikh Bamba nee na ko maa la jur fa ësël Cheikh la jur Moussa Fall nee na Cheikh Mor Talla Fall jafe na ñax mal xalifatu Momar Talla Fall xalafan mat na xalifatu kat ak lislaam ci kat jafe na sëñ Mor Talla mii nag keroog bi muy génn àdduna daa def ab soq bi mu ñëwee njaaroon fii war a dem Touba bi ñu ko tegal ab añ dana man Mor Talla kat añ bi reer àjjana du ma ci añ boobu nag mi ànd ak ab jarbaatam ñu bare ba dañuy wax ne sëñ Cheikh Fall Baye góor mooy sët bi Cheikh ba njëkk gis déedéet sët bi Cheikh ba njëkk gis soxna Fatou Fall Cheikh moo ko jur ak sëñ Mor Ndiaye jullit sëñ Mor Ndiaye jullit nag loolu nag naa taxaw am lu ma ci leeral Cheikh Fall jullit àqal la Cheikh Fall murid saadix la loolu na ko nit ñi bàyyi xel ndax sëñ Tuubaa kim ni yàlla moo ne ab jullit la sëñ Tuubaa daa jël ab taawam jox ko keroog daa xëy woo Cheikh Fall ne ko ana Fatou Fall sa doom mu ne ko ma nga fa mu ne ko dama ko bëgg a jox sëñ Mor Ndiaye Cheikh Fall ne ko Mbàkke man la ma la waxoon jóguma ji sama waa kër woo ñu def dara dima tàggu ndax jébbal naa lépp sëñ Tuubaa ne woo la ma Mor Ndiaye bu ñu woo mu leen du Mor Ndiaye mi Mor Ndiaye bu ñu woo mu leen du Mor Ndiaye ba ci yàgg mun leen xanaa Mor Ndiaye jullit dekku fa am ku leen kon te ngeen dem ci daara kaal mi indi Baye Mor Ndiaye mi kër bi ñu ko séeni mu ñëw sëñ Tuubaa ne kii laa ndox suñu borom ne na ma jullit la daa ne ko doomi Cheikh Fall laa la bëgg a jox
waaye loo yor mu ne ko man dafa yoruma dara sëñ Tuubaa Mbàkke yoruma dara sëñ Tuubaa ne ko ndax am nga kaamil boo bind mu ne ko am kay am naa ko kay mu ne ko indil ma ko ma jox ko baayam ndax jigéen kenn du ko joxe noonu kare bu ko sëñ Tuubaa jëlee jox ko mam ci ñetti bant sëñ Mahmadan Njaay sëñ Mun Njaay ak sëñ Mut Fall Cheikh sëñ Mut Fall Cheikh moomu nag ak sëñ Mor Talla Fall mi ñu ànd def soog kare bu ñu defee soog sëñ Mor Talla ñibbi àjjana moom muy dund Cheikh Ibrahima morom de keroog ndeyam ju baax soxna Fat Fall Cheikh bi mu ñëwee fi hôpital Lukke da ko fekk mu tëdd mu dugg ci salle bi ñu ko yow loo nar mu ne ko xanaa faj wér mu ne ko loolu du ngor de xool déglu leen baax li may wax fii jigéen ji fi génn ànd ak sa doom man ak nijaayam def soog da ngay fexe mu wér waaye keroog bu doom ji defee soog daa ñëw tiim ko ni ko yow loo nar ñu ne ko xanaa Fall faj wér mu ne ko loolu du ngor de mënoo ànd ak sa baay ba mu faatu yow ngay dund faatul ànd ak moom te mooy ndeyam moom nga def moo tax nga dégg Baye Moussa Ka di wax naan Mor Fall Cheikh kat mooy jàmbaar nee na Cheikh Mor Talla baayam foo yem fa laa yem ànd ak moom ñibbi àjjana sëñ Mor Talla Fall mii kii nag moom sëñ Tuubaa moo ne koon am nga ngërëmal yàlla am nga ngërëmal Rasulullahi am nga sama ngërëm ni ko fi mu ne fi àdduna toll nii loolu dundaat bénéfice la ni ko ndax xam nga à la retraité mu ne ko Mbàkke xam naa ok ndax tubaab bi dañ ko def mu ne ko foofu laa toll ak yéen keroog bi mu jógee soldat daa ñëw sëñ Tuubaa ni ko sëñ Mor nee ka dama am ket ndax ku toog sëñ Tuubaa naa doon sëñ Mor nee damaa toog sëñ Tuubaa di ma xalaataaye di ma jox may naan magam nag mooy sëñ Fallu Fall waaye kii nag Cheikh Fall la waxoon ndeyam soxna Fat Fall Wade ne ko dina toog xalifa keroog sëñ Fallu Fall demee si xare ba des fa ndeyam soxna Fat Fall Cheikh daa ñëw jooy soxna Fat Fall Wade ñëw ni sëñ Tuubaa kat sëñ Fallu kat des na fa daa ngi dégg Baye Moussa Ka di wax naan soldat sa yaa jox sa doom Cheikh Fallu Fall am na texe mu ne ko Mor Talla mi nag Ablaye Fall yu bëgg a dem may ragal Fall bu demee des fa te ñaar képp laa fem Cheikh Fall ne ko demal toog Ablaye dana dem dana ñëw te bu ñëwee dina toog sama chaise bi te yaa ñëw àjjana wax ma ko keroog bi mu doonee xalifa daa war di tàggoo ñu ne ko foo jëm mu ne Cheikh Fall moo waxoon ne ma Ablaye Fall dina doon xalifaam kon man damay faat diir bu gàtt mu ñibbi àjjana mu wutu Cheikh Fall nag ñaar fukki at ak juróom ñaar fukki at ak benn moo fi gën a yàgg Cheikh Moussa Fall ñaar fukki at kii juróomi at moom ñaar fukki at ak juróom waaye kii tamit nañ bàyyi xel ni Cheikh Mouhamadou Fallou Fall sët bi njëkk a wutu Cheikh Ibra kii boo ko waxoon ci làmmiñam Modou Fallou mu ne ko Fall mu ne ko yoonu kër maam Cheikh Fall bi man Ablaye Fall maa ko moom damaa ko taxañ ba mu doon benn say ma yen la ko te kenn du ko faj moo tax keroog bi mu doonee Cheikh Fall diir bu gàtt la doon Cheikh Fall doon Cheikh Moussa Fall képp sant Fall moo la mag ñu naan Modou Fallou Fall borom ñaari Baye Fall lan moo ko mel rek mooy ngërëmal yàlla daa dafa wax ni fekkoon Cheikh Fall bébé la bu ñu fawee ci baatin mu ne may bàcci lu Cheikh Ibra daa wax ne man Mor Talla Fall képp ku jébbalu ci man sa àlaxira laa lay téyel bu nekk defaral sa àjjana daana man sama benn taalibe bu ma bay mooy yàlla amul benn taalibe bu mooy yàlla ndax mooy yàlla day gàllankoor am murid kon ñu dugg ci biir jaare jëwriñ